ñu ngi ci weer woo xamante ni muy weeru koor musicien bu ne waroon na cee xalaat ngir profitoo tuub ci weer wi. xoolal weeru koor nit ñi dañuy wàññi musique, subhanallah. lan moo tax ñu koy wàññi? y a un problème. musique bés bu nit kii di woy sax bu deewee duñ ko tegal musique bu mu daan woy, déedéet, leneen lañ koy tegal, muy alxuraan. allahu akbar. kon yow mi nga xamante ni musicien nga, profitool ci weer wi nga tuub dellu ci yàlla. ñaata ñoo réer ndax sabab mooy que ni say woy, ñaata ñoom ñoo sori yoonu aljanna à cause de toi, te nag dinga ko layoog yàlla bis pénc, subhanallah. ñu bari sànku nañ ndax yow, ñu bari sàggane nañ jaamu yàlla ndax yow, ñu bari sori nañ yoonu aljanna ndax yow, ñu bari yàlla mere na leen, rëbb na leen ndax yow. jàppal ni su yàlla meree ñooñu benn, yow jàppal ni dañ la koy multiplier ndax tu es la cause. ñaata ci ay nit ñoo sànku, ñoo réer, ñoo nekk di moy yàlla, subhanallah, ñoo nekk di merloo yàlla rabbul ard wa samawaat ndax say son, ndax sa musique, ndax say woy. mu ndax jotul nga tuub dellu ci yàlla avant dee di ñëw? mu ndax jotul nga profito xoolaat sa diggante ak sa borom, fàttalikuwaat mooy que ni sa bàmmeel, fàttaliku bés pénc, dund bu gàtt gi. boo fi dundoon ay milliards ci ay at ci bànneex, buñ la dugalee safara benn minute day mel ni mësuloo am bànneex, subhanallah. kon yow mii di musicien, yow mii di woy, yow mi nga xamante ni yaa nekk ci son yi, jël sa baat bu neex bi nga delloo ko, sante ko yàlla, jàng ci alquran, nit ñi mën cee profito. nga dellu macha allah ci alquran al karim, ay nit génnee ko, ay nit daal di jub ndax sa lan mooy sa baat bu neex, delloo nga ko yàlla, sant nga yàlla, yàlla yërëm na, bés penc dugal la aljanna. yow musicien yi, est-ce que bëgg nga bés bi ngay dee subhanallah fekk yaa ngi woy? yow musicien bi, est-ce que bëgg nga boo deewee ñu tegal la sa musique? yow musicien bi, koor gi est-ce que bëgg nga subhanallah ñu ciy déglu say musique wala alquran? yow musicien bi, looy tontu sa borom bés penc? yow musicien bi, mu ndax yaa ngi fàttaliku bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak lëndëmu bàmmeel ak mbugalu bàmmeel te bés penc ñëwagul? musiciens yi nañu tuub gaaw dellu ci yàlla. mbugal safara dafa metti, yàlla nañ ci yàlla musal.